bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yanbaghi li jalali wajhih wa li azimi sultanih summa assalaamani ala adnani wa alihi wa sahbihi alxulsaani ma asnada alqara ila ummi alqura jaanin musii'un aasifun yarju alqira wa radiyallahu an jamiici almuslimin fi mashaariqi al ard wa magharibiha. bokk yi ñuy seetaan ci seen télévision Malikia leeru Maodo ci réew mi ak ci bitim réew, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. seen télévision Malikia moo ñëw ngir may bépp jullit boo xam ni yaa ngi waaj walla ku waajagul te yéene dem matali sa juróomeelu ponk lislaam te moo di aj Makka. Malikia TV moo leen may seen émission aj Makka. ngeen ànd koog seen mbokkum taalibe alxaaj Abdul Aziz Fall. incha allahu taala ñu fas yéene ànd ak yéen ci aj Makka, tàmbalee ko ci tabaarakallahu lan moo di aj, tàmbalee ko itam ci indi tegtal yi ci alquran ak sunna, waaye itam wax ngëneel yi nga xam ni mi ngi ci aj ba tax yàlla sunu boroom santaane ko, waaye daanu fas yéene itam leeral aj ci boppam kan la war ak kan la wàcc. daanu ànd ak yéen incha allahu taala ba ci ki yàlla dogal mu dugg ci ñi ko mën, fas ko yéene defi ay waajtaay yi mu war a jiital fii ci réew mi laata muy dem. su demee itam dal ak yar ak teggin ya nga xam ni barab ya mu jëm moom la laaj, daanu ci ànd ak yéen incha allahu taala. daanu ànd ak yéen itam ci ñetti xeetu aj yi nga xam ni moo am ci lislaam te bu ci nekk lislaam reconnaître ko ci làmmiñ yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. bu ci waay def baax na, li ci am solo mooy yal na ko yàlla nangu. kenn ku ci ne boo ko tànnee booy waaj pour dugg ca ak noo cay sooboo ci aj gi, ànd koog yéen ponk yi tabaarakallahu yi nga xam ni ku ko bàyyi kenn mënu ko réparer, aj ga yàqu na, ak yi nga xam ni soo ko bàyyee sa aj yàquwul waaye danga koy tuural deret. daanu ko ànd ak yéen incha allahu taala ba dugg Makka, ba def tawaaf Safa ak Marwa tabaarakallahu ba ci ayyaamum Mina nga xam ni mooy fukki fan juróom-ñetti fan ci Zulhijja. tàmb ko tabaarakallahu ànd koog yéen ba ci Muna, ànd ak yéen ba Arafat, jóge fa ñëw Musdalifa, jóge fa ñëw Muna dem ca jamra ya,
ànd ak yéen incha allahu taala ba ci tawaaful ifaada ànd ak yéen tabaarakallahu ci ayyaamu tashriq as-salaasa yi ci nit ñi war a def yépp topp ko incha allahu ba ci tawaaful widaa di ñaan yàlla sunu boroom yal na nu yàlla may kattan lu ñu ko mën a àggale mu doon njariñ boo xam ni képp ku fas yéene dem Makka mën nga caa sukkandiku pour jariñoo ca tabarakallahu mbokk yi ñu ngi ci jamono boo xam ni xel yépp a nga ca baytullahi alxaram ku mës a dem ak ku mësul dem waaye rawatinaak nag ñi nga xam ni mës nañu dem te façon yéene demaat te ñaari at yi yépp tabarakallahu aj gi dañ koo tëj mu yem ci biir al mamlakatu al arabiyatu saudiya ndax covid bi nga xam ni moo lëmbe àdduna bi yépp waaye tam ñi massawu ki nga xam ni musul dem te depuis 2019 waaj na ba 2020 mu am yaakaar ci dem faf bunt yi tëj ñooñu ñëpp fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin jamono ji seen xel seen xol yépp ma nga jublu ci baytullahi alxaram yan na yàlla subhaanahu wa taala may ñëpp ñu mën a mottali seen mébét te bépp jullit boo xam ni musoo fa dem yan na yàlla sunu boroom defal la tawfiq ba nga dem fa te yàlla nangul mboolem ku mës a aji ak ñi aji ñëpp tabarakallahu moom aj nag ba ci boroom xam-xam yi tàmbale bind du tey te it duñu mës a dakkal di ci bind waaraatekat yi bañ ci dalee waare du tey te it insha allahu taala ila an yaritha allahu al arda wa man alayha duñu dañ di ci waaraate tabarakallahu kullun yushiru kullun tabarakallahu yushiru ila hadha ar-rukn al-khamis kenn ku ne ci ñoom mi ngi junju kiy bind ak kiy wax ñu ngi leeral ci juróomeelu ponk bi nga xam ni tabarakallahu dafa bokk ci ponk lislaam yi mu nekk juróomeelu ponk bi waaye bi ngay faral di lire li ci intellectuel yi di bind di génnee seeni xalaat di wax ni aj Makka fa tabarakallahu dafa am ay njariñ yu nëbbu ci biir dafa am tabarakallahu yoo ci xam ni dafay dellu ci wàllu nit ki digganteem ak boroomam am ci yoo xam ni dafay dellu ci wàllu nit ki ci kaw àddina bi muy dund xikam wa ahdaaf yoo xam ni yenn yi dafay dellu ci wàllu ruuxu nit ki digganteem ak yàlla yenn yi dellu ci njariñal àddina jullit ñi seq ko ndax jullit ñépp ñoo bokk di daje ci barab boobu am ñu wax ni sax mu'tamar islaami yi la congrès la boo xam ni dafay permettre jullit ñi malgré seen wuute réew continent yi couleur yi làkk yi aada yi waaye ñoom ñëpp tey
am nañu benn lieu boo xam ni fa la ñuy dajeeloo par at su ko defee mu nekk benn congrès boo xam ni dañ cay profiter kenn ku ne booy ñëw nga ëndaale say problème ëndaale itam sa gis-gis ci yenn ci problème yi yan solution lañ ci mën a trouver su ko defee mu nekk mu'tamar boo xam ni bu jeexee réewum jullit bu ne walla boog jullit bu ne soo delloo di nga yëg ni tabaarakallaahu li ñuy wax xajratun bi darbatayni sànni benn xeer mu jam ñaari picc te mooy jaamu ji nga yàlla sa boroom waaye tam jëlaale nga fa xam-xam ak xereñ bu lay may say problème yi àddina tabaarakallaahu nga mën ko wutal solution. am na itam ñu wax ni ci wàllu économie dina jural réew ma koom gu bare loolu yëpp dëgg la ñi ci yëngu ci wàllu commerce waxuma réew ma rek waaye léegi compagnie yeeg réew mu ne boo organiser aj tabaarakallaahu am na ci kuréel ci biir réew ma ñoo xam ni aj ga am na lu mu dolli ci seen poche compagnie yi ñëw laata ñuy dugg biir Makka tabaarakallaahu ñoom itam ñu jël ca lañ ci war a mën jël yooyu yëpp lu am la. am na itam ñu wax ni dafa nekk occasion moom aj itam pour jullit ñi tabaarakallaahu mën a not seen bakkan mën a muñ luxe ak confort bi nga xam ni kenn ku ne boo nekkee sa kër moom ngay dund waaw donte lee néegu ñax ca nga dëkke waaye luxe ak confort ba nga fay dunde yow rek soo demoon ci hôtel bu 6 étoiles tey bokk chambre ak ñoo xam ni musu leen gisee bokk leen yar bokk leen culture bokk leen i aada mën na ci dem ba sa néegu ñax boobale moo lay dàqal hôtel boobu nga dëkk ak lu fa mën a am ci xeetu teraanga ñu ni ne kon aj Màkka beneen anam aussi dafay dimbali nit ki pour mu mën a jàng tumranke mën a muñ lu wuuteeg bëgg-bëggu bakkanam te yàlla tax tabaarakallaahu mbokk yooyu yëpp bu ñu ko dajalee mu gën a yaatu dëgg la waaye gis nga intellectuel bi su lay jàngal boo ko toppee topp ko mën ngaa dem ba faf la lay jariñ dëgg-dëgg ca mbir ma la nga xam ni moo nekkoon source ba mu rëcc la ndax li ñu wax yépp ci wàllu analyse ci aj Màkka dina ko def lu wér la waaye xoolal bu la nitu yàlla jàngalee nag moom daf lay delloowaat ca source ba te moo di yàlla subhanahu wa taala tax nga gis ku mel ni Mawlana Sayyid Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu anhu wax benn baytu mu tënk aj Màkka mooy li mu wax ni wal xajju suuratu yawmi diin inna lahum fi xajjihi aayatan jallat bi maanaha moom dafa ñëw rek mu ni aj Màkka nee na benn màndarga la walla benn image la bu pèlerin bi di dem di seetaani di ko jëli mais image boobu muy dund ci ardul qudus nee na mook image yu yowmal qiyaamati ñoo bokk bi maana
soo waajee dem Makka aj ba ñibbisi ñëw toog sa sal say bokk say am di jàmm ñëw di la ziyaara di la ñaanloo ngay ñaan foofa war nga ku la poser question ni la papa walla yaay walla frère walla sœur dama la doon laaj mazharu yowmal qiyaamati bisu pénc ëllëg yowmal qiyaamati ci kanamu yàlla nan lay mel Sëriñ Cheikh nee na fa nga toog war nga ko mën a nettali loo xam ni du dañ ndax déjà dund nga yowmal qiyaamati ci aj bi nga aji te demagoo ëllëg yowmal qiyaamati gis nga jàngale ni nitu yàlla moom toujours du nangu nga sore source bi ndax xam na ni ay la yëwan source bi rek moom moo la mën a jariñ source bi rek moo la mën a tënk ba njariñ daf lay fekk si yokk ci source bi waaye doo bàyyi mukk source bi di toppi njariñ ba coupé ak sa source fa tabarakallahu kon ñu gis ni ki dem Màkka ba ñëw yëg-yëg bi mu am ci barab yu màgg yu tedd ndax danañu la wax ni la bul dagg garab bul naawal picc njanaaw pitax bul def lii bul def laa wax la yow mi aj bul dagg sa kawar boo sooboo ci aj ba noppi bul dagg sa we bul fexeel ba bul nàcc yépp danañu la ko wax mais duñu la wax lan lañ ci bëgg nga jàng ko ci dañ la koy gëmloo rek en tant que jullit nga gëm ko mais li tax dëgg-dëgg liñ ci jublu duñu la ko ci jàngal te nag bu ñu lay wax màggu barab ya ba wax la màggaayu ña dëkke ca barab ya waxuma nit ñi waaye ba ci pitax ya ba ca njombar ya ba ca lu nekk loolu dafa lay bëgg yóbbu ci beneen dimension te moo di ki la màggalloo ba màggalloo la picc nga di fa daje ak ay jullit ni yow te war nga xam ni jullit bi moo ëpp cër moo ëpp maqaama leneen lu dul moom fa yàlla nit dafa màgg fa yàlla kon soo demee di moytu naawal petax walla rey ko ba noppi lor sa mbokkum jullit màggal ga eggul ci sa xol danga ko def ndax danga ragal def ko leneen fekk la ci waaye àggul ci sa xol su màggal lu yàlla bind àggoon ci sa xol ni nga ko moytoo def picc mi noonu nga koy moytoo def sa mbokkum jullit ma nga dajal foofale loolu danañ ci ñëw insha allahu taala ci ay détails yu gën a leer waaye nga dugg ci barab ñu ni la fii mooy barab bu màgg bu tedd bi gën ci kaw suuf déjà def nañu ci sa ruux ci sa xol ci sa xel ni la kon war nga teewlu màgg ak xormay yàlla sunu boroom mi bind barab bi soo ormaalee barab bi wëlbatiku ñibbisi amuloo orma ci yàlla ragaluloo yàlla tiituloo moytuwuloo dangaa dem Makka waaye ajuloo Makka moo tax mbokk yi il faut nu jàngat lu tax yàlla sunu boroom jaar ko ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
jox nu li ñuy wax al ibadat te moo di jaamu yàlla moo xam julli ga la ko jiitu baatu seede yi moo xam koor ga la moo xam azaka ba la wala dem Makka lu ci ne dafa am lu ko tax a jóg mais la ko tax a jóg dëgg la ca ëpp solo da nga xam ni mooy base bi mooy yëkkati gi la jaamu gi di yëkkati di la sellal di la defar di la jubbanti sa ruux di gën di yéeg ngay gën di jege yàlla sa boroom loolu mooy falsafatul ibadat Sëriñ Cheikh mu ngi koy tënk ci fa inna diina rasulillahi fiihi lana xallul mashakili dunyaha wa uxraha mi wane ni diine yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa di diine boo xam ni taqatlewul addina ak alaxira waaye li mu lay tere mooy nga jël yàlla mooy nga jël astaghfirullah mooy nga jël addina bàyyi fi yàlla ndax addina boo boolewul ak yàlla laibun la wa lahwun wa ziina wa tafaaxur wa takaasur ku jël addina bàyyi fi yàlla sa addina caaxaan la ak fo waaw benn simple loisir kese la nga xam ni tatamattau biha min xiinin ila xiin da nga ciy bànneexu ci benn temps bu gàtt mu jeex mu mel ni fàtte nga ni mës ngaa bànneexu waaye li mu lay sant itam mooy soo bëggee jël yàlla gi bàyyi àddina te yaa ngi ci àddina du sotti kon li ñu wax naan ruux du loger ci yaram bu dundul kon il faut nga dundal yaram bi te mooy nga jëfi nit ku nekk ci àdduna ci xeetu teraanga mën ko boolee nag ak yàlla sa borom moo tax sëñ Cheikh nee na diine la boo xam ni dafa jël lafu àdduna jël source bi ci yàlla mu takke leen ñoom ñaar su ko defee nit ki mën a am équilibre muy wane rek ni mboolem liñ la sant ci diine ci xeetu jaamu ascenseur la ascenseur booy dugg mu yéeg ak yow yóbbu la kër yàlla subhanahu wa taala moo tax mu ni kaanat najaibuhu tazri bi suratiha sayra sawaarixi adnaaha wa aqsaaha mu ni mboolem yi ñu la sant moo xam julli gi wala koor wala yëpp nee na waruwaay la rek ascenseur la nee na mu gaaw lool nag ci yëkkati nit ki yóbbu ko ci yàlla sunu boroom nee na gis nga missile yi nuy sànni vitesse bi mu am nee na gaawaay boobale sharia yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu ëmb ci xeetu jaamu moo gën a gaaw missile yooyu ci yëkkati nit ki yóbbu ko mu jege yàlla subhanahu wa taala fa tabarakallahu mbokk yi li ñu amoon ci minute jeex na ba tey ñu ngi ci tabarakallahu xikmatul xaj ñu jox leen incha allahu taala rendez-vous ci beneen numéro ñu ngi leen di ñaanal yàlla yal na yàlla mottali seen mébét ñëpp ñi nga xam ni yàlla sunu borom woona leen fa atum ren yal na ñu dem ak jàmm mottali seen juróomeelu ponk ak jàmm te yàlla nangul ñëpp ak ku mësa aji wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh